abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiénd TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct. lu war a jubbati rek ñu ngi lay ñaan ngir yàlla ak bokk na nga nu ko leeralal ba mu leer naññ insha allah su ko defee ñu tàmbali ni ko waxe woon rek yàlla daa dogal ren ñu tudde ko waa Ngatt darajaale bés bi Serigne Gora Gaye maire Jokkul yàlla dogal nag li nga xamante ni moom la doon bind ak di ko gëstu ñu jëmale ko ci ñaari wàll yooyu muy ci wàllu Serigne Gora Gaye Ngatt ak it ci wàllu waa Ngatt kenn lu nu ci waxtu wi may insha allahu taala su ko defee dana wax ni batoolu gën moo jur Mamour Ñolle batoolu gën moo jur Siifur Gaye Siifur Gaye moo jur Moussa Siifur ak Demba Siifur ak Paate Siifur Paate Siifur nag mooy maami waa Ngatt mboolem lu sëtoo ci Ngatt rek yaa ngi dellu ci Paate mii Ngatt it doon dëkk bi nga xamante ni moo mag ci dëkk yi mooy taaw dëkk yi Mamour Ñolle Jeng moo jur Saagay Fatma Sëy ak Mori Maram Jaxate ak Mori Aram Thiaw ak Saalum Gay ak Saagay Fatma ak Abibu Gay Silla Jóob moo sañci Taaleen waaw moo sañci Taaleen insha allah su ko defee Saagay Fatma mooy maami waa Caxaw Mori Maram Jaxate mooy maami waa Njaakaan Mori Aram Thiaw mooy maami waa Kabbu Saalum Gay mooy maami waa Taaleen mooy maami waa Taaleen Abibu Gay Sinna Jóob waaw mooy maami waa Taaleen Saagay Fatma mooy maami waa Yibba insha allah waaw ñeent ñooñ la defee su ko defee boo tàmbalee ci batoolu gën mi ba keroog ngay wàcc ci Serigne Gora Gaye mi nga xamante ni mooy meeru Jokkul di nga xam naka la càllaloo ci askan wi di ngay batoolu gën moo jur Siifur Gaye Siifur moo jur Moussa Gaye Moussa moo jur Mamour Ñolle Mamour Ñolle Jeng moo jur Saagay Fatma Sëy Saagay Fatma Sëy moo jur Masayar Anta Nguna Masayar Anta Nguna moo jur Abdou Fatma Mbay Abdou Fatma Mbay moo jur Balla Aram Fall Balla Aram Fall moo jur Mamour Astafal Mamour Astafal moo jur Abdou Ndaak Gay Abdou Ndaak Gay moo jur sëñ Muudu Gay sëñ Muudu Gay moo jur Gora Gaye meeru Jokkul nga xam ne boo ko tàmbalee ci sëñ Gora ba kere ngay dem ci batoolu gën nii la fi càlla la gi dem ku ko dégg nag ku nekk da nga xam fan nga daje ak moom di nga xam ci maam sàngam am nañu gën a jigee fun daje am na ñoo xamante ñoo gën a sorente fun daje insha allahu taala su ko defee muy lu jëm ci li nga xamante ni bindoon nañ ko ci lu jëm ci waa Ngatt mën naa am nag ni koy jàllalee ak magante am ci wala boo nga xamante ni moom lañ war na jiital te ñu mujje ko waaye loolu moom du ci dara li ci am solo mooy jàll gi rek ndax mënoo xam maanaam yow mi koy joxe man ngaa tudd koo nga xam ne moom nga war na njëkk a tudd waaye loolu lu ci dara lu ci mën di am daal ñun nan nu ko jéggal te toftale ko na nga xamante ni rek noonu la war a toftaloo insha allah maa dooki ñu ngi ko tàmbalee ca maa dooki maanaam jabootuk maa dooki Birane Samba la ak Goram Gaye Birane Samba moo jur sëñ Dame Gaye ak Serigne Moudou Gaye ak Serigne Abibou Gaye ak Serigne Abdou Gaye bu dee ca soxna ya moo jur soxna Maram Sala Gaye mu mag ma ak soxna Astou Gaye
soxna Maram Sala Gay mu mag ma moo jur Souleymane Diop ak Ami Diop. sëriñ Souleymane Gay moo jur Saalihu Diop. soxna Amina dana wax ni amul njaboot. soxna Assu Gay mu mag ma moo jur Saalihu Cuun. sëñ Saalihu Cuun moo jur Samba Naar Cuun Touba. sëñ Daam Gay Ngatt sëñ Daam Gay Ngatt moo jur sëñ Góora Gay ak sëñ Seex Gay ak sëñ Muudu Gay ak sëriñ Muxtaar Gay ak sëriñ Aliyu Gay ak sëriñ Abdul Ahad Gay. sëriñ Góora Gay moo jur sëriñ Abibu Gay. sëriñ Seex Gay moo jur sëriñ Xaadim Gay. sëriñ Muudu Gay moo jur sëriñ Góora Gay. sëriñ Muxtaar Gay moo jur sëriñ Xaadim Gay muallimul Qur'an. sëriñ Aliyu Gay moo jur sëriñ Alhaaji Gay ak soxna Awa Gay. Abdul Ahad sëriñ Abdul Ahad moo jur Wéji Gay. bu dee ci wàllu soxna yi ci waa kër sëriñ Daam Gay Ngatt moo jur soxna Maram Sala ak soxna Awa Gay ak soxna Cekka Gay ak soxna Aram Ndooy Gay ak soxna Jaal Gay ak soxna Aram Mbaawaan ak soxna Maggat Gay Kabbu ak soxna Ngaye Gay. soxna Maram Sala Gay moo jur sëriñ Mudu Gay Sinna. soxna Awa Gay moo jur sëriñ Góora Fall Ngatt. Cekka Gay moo jur Malick Njaay kër Mbay Ndaw. Aram Ndooy Gay moo jur sëriñ Abdoulahad Gay ak Keyaar. Jaal Gay moo jur Daawuda Faam Touba. Aram Gay Mbaawaan moo jur sëriñ Ibrahima Fall Mbaawaan. Maggat Gay Kabbu moom daa mel ni defu nu njabootam. Ngaye Gay moo jur Bada Fall Kabbu. sëriñ Muudu Gay moo njaboote sëriñ Abibu Gay ak sëriñ Abdul Ahad Gay Ngatt ak soxna Awa Gay ak sëriñ Fallu Gay. sëriñ Abibu Gay moo jur sëriñ Abdullahi Gay Ngatt. sëriñ Abdul Ahad Gay moo jur Papa Gay Ngatt. soxna Awa Gay dana wax ni bàyyiwul njaboot mook sëriñ Fallu Gay. sëriñ Goram Gay ñii ñooy njabootam. Baay Ousmane Gay Ngatt. Baay Móori Gay Ngatt. Baay Magay Gay Xay Mbayaar. Baay Seex Gay Caaroy. Baay Amar Gay Sam Fall. soxna Aram Ndooy Gay. Baay Maxtaar Gay. Baay Muudu Fall Gay. sëriñ Ousmane Gay Ngatt moo jur sëriñ Daawuda Gay. sëriñ Móori Gay Ngatt danoo wax ni bàyyiwul njaboot. sëriñ Magay Gay Xay Mbayaar moo jur soxna Bintu Gay Njenne. sëriñ Seex Gay Caaroy moo jur sëriñ Moustapha Gay Itaali ak soxna Ummi Gay ak soxna Cekka. Baay Amar Gay Sam Fall moo jur sëriñ Seex Gay ak sëñ Amdi Gay. soxna Aram Ndooy Gay moo jur soxna Mati Kanji Touba. Baay Maxtaar Gay danoo wax ni bàyyiwul njaboot daa mel ni meneen Maxtaar la kon. Baay Mudu Faal Gay Yoof moo jur maam Jaara Gay ak soxna Ummi Gay ak soxna Bintu Gay ak maam Seex Gay ak soxna Mbenn Gay. sëriñ Abibu Gay moo jur soxna Asta Gay ak soxna Siini Gay ak soxna Ngóone Gay ak sëriñ Aliyu Gay ak sëriñ Abdul Ahad Gay. soxna Asta Gay moo jur Muusa Ñang Tuuba Madiyaana. Siina Gay moo jur maa Jóob Ka Itaali ak Ustaas Taalaka mi. Ngóone Gay moo jur Seex Mbay Ngóone. Aliyu Gay moo jur Góora Gay mu ndaw ak Bada Gay ak Mbenn Gay. Abdul Ahad Gay danoo wax ni bàyyiwul njaboot. sëriñ Abdou Gay ñii la njaboote. maa Paate Gay ak soxna Gay ak soxna Faati Mbay Gay. soxna maa Paate Gay moo jur sëriñ Saalihu Jóob Ngatt. soxna Gay moo jur Amdi Fall Ngatt. Faati Mbay Gay moo jur Ibra Seck. Mam Demba Gay ñii ñooy njabootam. sëriñ Balla Gay Ngatt. sëriñ Muudu Fall Gay Yoof waxoon nañ ko léegi. ak sëriñ Abdou Joor Gay moom doonoo wax ni bàyyiwul njaboot.
sëriñ Balla Ndooy baayu sëñ Daam Gay la sëñ Balla Gay ñii ñooy njabootam moo jur sëriñ Góora Gay ak sëriñ Mudu Gay Sina ak sëñ Ablaay Gay ak sëñ Mbay Gay sëriñ Góora Gay moo jur Mudu Jóob Gay Ngat sëriñ Mudu Gay Sina moo jur sëriñ Góora Gay Sina sëñ Abdullahi Gay moo jur Demba Gay Ngat sëriñ Mbay Gay moo jur Balla Gay Ngat sëñ Balla Gay Ngat Maadoogi Gay moo jur ñii Mayib Gay ak sëriñ Maxtaar Gay sëriñ Maxtaar Gay moo jur sëriñ Ibra Coro Gay ak sëriñ Abdullahi Coro Ndaween sëriñ Ibrahima Coro ñii ñooy njabootam sëriñ Mbàkke Gay ak sëriñ Matar Gay ak sëriñ Moodu Gay ak sëriñ Matar Gay Njool Njaaréem ak soxna Ami Gay Kees ak soxna Faama Gay Touba ak Baay Galas Gay ak sëñ Baara Gay ak sëriñ Seex Gay ak i rakkam ak ñi ca des xam naa càllali gën naa gudd loolu waaye ci gàttal rek sëriñ Mbàkke Gay moo jur Baay Moodu Gay Daaru Mannaan Baay Moodu Gay mi nga xëy moo jiite section Daaru Mannaan Baay Matar Gay moo jur soxna Ami Gay ak sëriñ Siidi Gay ak seeni rak Baay Moodu Gay moo jur sëñ Matar Gay ak Jay Gay ak seeni rak Baay Matar Gay Njool moo jur sëriñ Seex Mbàkke Gay Njaaréem ak Daam Gay ak seeni rak soxna Ami Gay Cees moo jur Papa Gay ak maam Fatim Gay ak seeni rak soxna Faama Gay Touba moo jur sëriñ Laay Géy ak soxna Anta Géy ak seeni rak Baay Galas Gay moo jur Basiiru Gay ak Ami Gay ak seeni rak Baay Baara Gay moo jur soxna Faama Gay Njaaréem ak sëriñ Papa Gay ak maam Jaara Gay yaa Sayda ak seeni rak sëriñ Abdullahi Gay moo jur sëriñ Bas Gay Dakar ak sëriñ Mudu Gay Ndaween ak soxna Say Gay waaw loolu am na feneen fu mu àndal Baay Móori Gay moo jur Maam Manjaay Gay Maam Manjaay Gay moo jur sëriñ Taala Gay Njenne ak sëriñ Abibu Gay Touba Njenne ak sëriñ Daara Gay Touba Njenne ak soxna Anta Gay ak soxna Xujja Gay ak soxna Daba Gay sëriñ Taala Gay Njenne moo jur sëriñ Seex Mbàkke Gay ak soxna Njaaya Gay ak soxna Faatu Gay ak soxna Anta Gay sëriñ Abibu Gay Touba Njenne moo jur sëriñ Taala Gay ak sëriñ Ibba Gay ak sëriñ Ndonga Gay ak sëriñ Soxaybu Gay Ndonga ak soxna Daba Gay ak seeni rak sëriñ Daara Gay moo jur sëriñ Taala Gay ak sëriñ Taala Gay mi nekk Amérique ak sëriñ Habibu Gay ak soxna Magat Gay ak seeni rak soxna Anta Gay moo jur sëriñ Daam Fall ak sëriñ Seex Fall bu Soobe ak sëriñ Mbàkke Fall Italie ak seeni rak soxna Xujja Gay moo jur sëriñ Seex Jaara Fall ak sëriñ Njóoba ak soxna Njóoba Gay ak soxna Njale Fall soxna Daba dama wax ni bàyyiwul njaboot Baay Biraama Gay Touba Njenne moo jur sëriñ Mbàkke Gay Touba Njenne ak sëriñ Abdou Latif Gay ak sëriñ Nguuda Gay ak sëriñ Ousmane Gay ak soxna Ndaat Gay ak soxna Sinna ak seeni rak Maam Mudu Gay Daaru Salaam Njenne moo jur Baay Abdou Gay ak Baay Abdou Gay moo jur Baay Mudu Gay Touba ak Baay Saalixu Gay ak Baay Mis Gay ak soxna Say Gay ak Baay Mor Gay ak soxna ak seeni rak waaw Baay Moori Gay Touba Njenne moo jur Sëriñ Abdou Gay Touba Daarul Mannaan ak soxna Anta Gay ak soxna Xaddi Gay ak seeni rak
xam naa mel na ni liñ bind moom bariwaay bu xaw naa jéggi doy lool asaka ji doon buñ ko bëggoon a jàllale dina kii waaye nag nan doy loolu yam ci insha allah boo liggéey luñ ci mën a dolli ñu dolli ko ci rek lu yàlla dogal mu ngeen dégg ko ci te mu am rëcc wala nan ko waxee du noona it nan nu ko jubbantil lépp lu ci jubit ñu sante ko yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu sant caxaw moo jur taaleen ak njaakaan ak kàbb saagay Fatma des kàbb saagay Fatma moo des ibba mooy waa ñibba Abibu Sene Diop moo jur waa taaleen mooy maam jàmm jaxate moo jur waa njaakaan mooy aram caw moo jur waa kàbb ñoom ñeent yi ñoo bokk benn way jur ngay suñu borom sédd leen ci cër boo xam ne ku tudd waa ngay boo jëlee jëmmal ngay doo mën a matal ndax soxna Seena ba ngay xam naa loolu bu ko waxee dañ koy jaarale ci soxna maam ngay mi xam tey moo fi kilifa teew fi bokk ci kàbbal ci xaw waaye bu dëkk jagooy ñuy sant mboolem waa média bi ñu fi teew muy SN xibaar yi njiital Serigne Baba Diakhoumpa ñuy taxawu bis bi ak ñu njëriñ média macha allah ñoom ñoo xam ñoo koy taxawu Belel TV Serigne Cheikh naa ngay moom itam seen ko fi mënu ko teewe di ko leeral bu ko defee kon nag ki nga xam ne mooy jël kàddu te bokk ci waa Ngat kon ñu koy xaar bismillah bari sàkk ñun ñëpp nu maase teewlu rawatina lenn ci bokk soxna yi mel na ni liggéey bi door na bu yàgg li njëkk mooy day tuub ak a jégal bu baax lenn ci tardement yi ndax loo xam ne baax na yaa ko war a baas fees nag ya tibaata dab ya séddale ndekk ya boo ne ba fekk kàddu yi départ alamaan war na si ngeen teg bokk yi kon ñun ñëpp nu maase teelu rawatina mbokk soxna yi tey jégal bu baax ci tardement yi xam ni jamono moo toll foofu rek waaye bu nu sañan lu nga di nas nu am nu koy génn nasandoo ko luy nocc naa nu koy noccandoo ko ndax ànd démb la boo xam ni ca maam yo la ba léegi tàqali ko mu saf suñu diggante mu mel ni kon waxtu waa ngi dem dañuy daal di gaawal kàddu gi rek ndax tey danoo delloo wax si ca ndaa la askanu ngay seti Moussa ak Mamour bu nu yëkkatee ndaje mu toll nii ci penc bu barkeel mu yaatu mii lépp di Seexul Xadim tudd ko nag Ngatt Gay Ngatt nag ma ci askan wi ku na xam na Ngatt taxawaayam ci askanu ngay kon tey bu leen ko tuddee tey buum del na ca boy ba wax del ca ndaa la na ka ca mag nag di sëriñ Góora Gay mu mel ni kon Oustaz Talaka dañ koy daal di jébbal kàddu gi rek mu ñëw yéen ci leeral ci diggante boobu ñëpp man ne xerawlu man koo diglu ngir mën cee jariñu kon daal tey bis bi subaa Ngatt bis boo xam naka jekk ñoo ko moom waaye tey defee raw ñun ñëpp nu maase dégg. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyoo bi gën ci nuyoo yi asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu kilifay diine yi fi teew yëpp jiital ci nuyoo bi Alaaji Mamour Gueye mi nga xam ne mooy kilifa jataay bii jiite liggéey bii ak ñi nga xam ne ànd nañoo moom ñëpp di nuyu monsieur le maire Alhaji Gora Gueye bu Jokkul ñu koy nuyu di ko siyaare waaye tamit di wax ci ndigalal Serigne Gora Gueye mi nga xam ne mooy Serigne Ngatt tey ànd ak ay rakkam Serigne Habibou Gueye ak Serigne Cheikh Gueye ak seeni doom ak seeni njaboot ak seeni soxna ak njabootu ahlu Ngatt Gueye gépp ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew sëñ Gora nee na mi ngi nuyu mbooleem askanu Mousse ak Mamour ci bis bi nga xam ne tudde nañ ko Ngatt muy lu rëy lool nekk loo xamante ni bii nii taarix dina ko bind te taarix du ko fàtte ba tax na nee na ñu ngi jot ak cantam jaare ko ci Alaaji Maodo mi nga xam ne mooy kilifa askan wi
ak mbooleem ñu askanoo ci waa Ngay Ngay sëñ Gora nee na mi ngi leen di sant xam ni li ngeen def nii comme ni ko suñu Gora Ndiaye daan wax delloo leen bàtt bi ci ndaal yi comme ni ko suñu nijaay Alaaji Ousmane Ngay waxee ni booy lim askanu Ngay Ngay tëb ngatt ak ci xaw bàyyi ngatt ak ci xaw tëb nga kon bu ñu ñëwee tuddi bis bi ngatt gay kon loolu mooy delloo nañu bàtt bi ci ndaal yi kon ci gàttal nag man mu xeeb ñii sëñ Gora Gaye nee na daal lii lu rëy la ci moom ba tax na ñëwoon na ngatt di nuyu suñu nijaay Baara Gaye moom itam ak njabootu ko sëñ Ibra Gaye ngatt gépp di nuyu waa Jastra bi ci turu suñu nijaay Sëriñ Moustapha Gaye moom nga xam ni moo fa nekkal doomi ngatt Gaye yëpp di nuyu waa Touba yi nga xam ne doomi ngatt Gaye leen ci njiital sëñ Mour Gaye Daaru Marnaan nga xam ni moo représenté fii ñi nga xam ni ñoo fi nekk dëkk bi yëpp di siyaare ñëpp ñi cosaanoo ngatt Gaye te nekk ca dëkk ba ak ñi cosaanoo ngatt Gaye te nekk Dakar ak ñi cosaanoo ngatt Gaye te nekk Kees ak ñi cosaanoo ngatt Gaye te nekk Italie ci Jastra bi ak Touba ak fu waay mën a nekk sëñ Gora nee na mi ngi leen nuyu di leen jaajëfal di jot ak cantam nag ci askanu famille bi ci turandoo mag yi nga xam tudde nañu ko Mousse ak Mamour nee na mi ngi leen di sant cant koo xam ni am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem bu ko defee président suñu nijaay Serigne Fallou Gaye Serigne Gora Gaye nee na ngatt nee na lii moom doom buñ la ko tuddee war nga koo ngëbal nee na lii loolu ci enveloppe bi di 300 000 ñu koy wax juróom-benn fukki junni Serigne Ngatt nee na lii moo ko ngëbal doom ji nga xam ne tudde nañ ko muy bis bi di ko ci kanamu sëñ Alaaji Mamour di jot la cant ci mboolem askanu Ngay Ngay yi waaye fokki ko ci Mousse ak Mamour ak noo ca bokkee ak fu ñu ci bokkee rek sëñ Gora nee mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm te xam ni maanaam xam ngeen ni Ngatt mooy dëkk bu mag bi te xam ngeen loolu ba tax ngeen def lii kon lu ci manqué rek man mu xew mi di wax la waaye li ma yónni woon wax loo ma ko ëpp na lii kon sëñ Gora Ndiaye bismillah. jërëjëf Alsa sëñ Taraka xam naa damay jëbal kàddu gi sëñ Lahat sëriñu daara ndax tardé ak yéex a ñëw daanul waaye bokkul te ñaar ñu nga gën a boo fekkee xam nga ku jiitu doo xam ku te jiitu boo fekkul départ ba kon damay bàyyi la kàddu gi bu ko def présenté jotaay bi waaye di siyaar ak nuyu nag kilifa yi tedd yi fi toog gis naa fi sëñ Maam Cheikh Fall moom sëñ Gounda moom sëñ Mbacke Xari Diop ñu ngi toog ànd ak rakam sëñ Cheikh Fall Diop ak mboolem mbokk yi ñu ngi Alaaji Mamour Gaye ak mboolem ñu njaboote di ñaan yàlla yàgg anu saaf kàddu ga ok jërëjëf al oustaz Taraka ci kàddu yu am solo yi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu suñuy mbokk famille Mousso ak Mamour ñu ngi jéggulu ci kàddu yu ñu jël nii ndax suñuy kilifa rek ñoo fi nekk tey waruñu woon jël kàddu dañu waroon toog rek déglu taataan dem waaye comme jox nañ ñu ko mënuñu koo bañ a jël ñi ngi ciy ñaan digal bu baax Baye Mamour ñu ngi ñaan digal bu baax ci kàddu yi pour nga jox ñu ko pour ñu mën a yëkkati kàddu yi waaw bu ko defee ñu dellu rek yeeslu ci mbokk gi di ñaanal suñu papa Baye Dame tey yàlla na yàlla fëgg boppam ndax tey fii jataay bi moo fi daan jiitu moo fi daan mujj tey ñun ñëpp war nañ ko ñaanal ba yàlla may ko tan ba mu ñëwaat àndaat ak ñun bokkaat ak ñun jataay bi di ci profité di ñaanal ñi nga xam ne si dañ daan bokk ak ñun jataay bi te tey nekkuñu fi yàlla yeesal yërmande ak njéggal si ñoom di nuyu njaboot gi yépp yaakaar naa ni su ma ko jaaralee si Baye Mamour nuyu naa ñépp ku ma tudd ak ku ma tuddul ñi bokk ci famille ngay yépp ñu ngi leen di nuyu di am ay kàddu cant nag ñuy jébbal ñi nga xam ne si ñi ñoom ñoo waral lii tey ndax tey ku ñëw fii tey sant Gaye sa xol sedd na ku nekk bëgg nga sa famille
mu mel ni famille Gaye Mousso ak Mamour ndax lii dafay wone ni am na ñu ko téye te bàyyiwuñu ko muy suñu mag ñi man di ci profité di soññi xale yi pour ñuy fexe di teewe yi soññ bi nag ci mag ñi laa koy jaarale ndax kuy ñëw ci yu demee nii war ngaa ànd ak sa doom ànd ak sa rakk ànd ak say jigéen ñu ñëw fekkee ko. ak seen sant di siyaare kilifa yi jotaay bi yëpp ñu bokki Moussa ak Mamour maa ngi leen di nuyu ci turu Baye Mamour Gaye mi nga xamante ni si mooy kilifa jotaay bi waaye maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu section Daaru Manaan am na tuuti tamit lu ma leen bëgg a xamal yéen mbooloo mi may dégg di ma gis yéen a ngi may gis ci jataay yi yéen a ngi may gis ci daje yi waaye loolu nag dafa am ñoo xamante ni si ñoo ma yabal may dox kàddu yooyu loolu tamit bëgg naa leen koo leeral mooy ñoo ngi ànd ak Baye Modou Gaye moom moo nga xamante ni si mooy kilifa section Daaru Manaan saa bu ngeen ma gisee ci kàddoom laa jóg ak Baye Baara Gaye ak Baye Taala Gaye saa bu ngeen ma gisee gisu leen waaye ci seen kàddu laay dox ci seen làmmiñ laay waxe ci seen taxawaay tamit ci laay taxawee loolu tamit bëgg naa leen ko leeral ba mu leer leen ñu di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci loolu dama doon ubbee nag waaye dama bëgg a jox Cheikh Mbacke Gaye ndax miinoon ngeen ko ci mu yëkkati kàddu ci section Daaru Manaan dafa nekk njaareem section booba di dox ñu ni ko na continuer na dox ànd ak waa njaareem mook soxna Faama Gaye waaye nag fa ndax daan taa ba léegi boo ne fekk fa tepp moo tax nag ñu bëgg a jox Cheikh Mbacke Gaye mu yëkkati kàddoom ci turu section Daaru Manaan waaye balaa booba am na kenn koo xamante ni bëgg naa ñëpp bàyyi ci xel ku bëgg ak mbokk la ku ko mën a saytu la muy Serigne Cheikh Gaye héliport bëgg na ko lool ndax dafa dégg maanaam yëgle biñ ci def mu di ko topp ci rajo bi la ko déggee di ko topp ba fekk nu fa ni jataaye boobaak léegi teggiwul tànkam amul dara luñ ko rawee lu mat a bàyyi xel la wax dëgg yàlla moom soññ nañu bare te fa muy jóge sori na te mooy jëkk a teew te du dem te demuñu kon ñu ngi sant daal na ko ñépp jaajëfal te ñaanal ko mu am wér ñaanal ko mu gën a mën a jàpp bokkam ni mu ko jàppee nii ndax bëgg na ko lool kon ñu wax sëriñ Cheikh Mbacke mu àggale kàddu yi bismillah. ñu ngi ziar mboolem suñu kilifa yi fi teew yépp di leen ñaanal yàlla suñu borom bi dolli leen a taxawu te defal leen gudd fan gu ànd ak wér ndax wax jën fi wax yépp mën nañ ni suñu kàddu mënoon nañ koo bañ a yëkkati ci jataay bii ndax suñuy kilifa dong ñoo fi teew ndax sëñ Modou Gaye mi nga xam ni mooy daaneel kàddoom noonu ba jël kàddu gi jox ma ni naa am lu ma ci mottali la ko waral nag mënoon naa ñàkk waaye comme yàlla dafa dogal ñi nga xam ne dañoo féetee Daaru Marnaan bokk ci sëti maam Ibrahima Gaye ak sëti maam Abdoulahi Gaye sa ndawen bi yàlla dogalee ñun ñu xooloon ñun sët yi féetee foofa ni ñun nañ jéem a taxawal ab tuuru famille comme que famille yëpp ñu ngi koy def biñ koy tàmbali tamit yàlla def na ni bin dajee ci kër bàyyi sëñ Mbacke Gaye ci Daaru Marnaan lañ dajee woon mbooloo ma ban dajee lépp tamit mën naa ni féeju yu sax ab saal ndax lu baax boo koy woote moom liñ naan ab tàmbali noonu lay mel ci benn lay tàmbalee jëm kaw biñ ko defee tamit yàlla dogal ñu am ay kilifa yoo xam ni dañoo nekkoon suñu ginnaaw di ñu dooleel di ñu ubbil yoon wi
ba ko si mel ni suñu baay Baara Gaye bu mu demee ba waxtaan seeg suñu maam suñu baay Maxtaar Gaye sa saxaw ga mu ne ko doxal leen te xam ni bis dana jot da ngeen daje ñu continuer di doxal loola tamit ba jot nañ see dem Kajoor dem si Dakar bu ñëwee nag ba war koo def njaareem si la suñu mbokk yi ñëw ñoom Baye Abdoulaye Gaye nii dégg communiqué bi biñ ko jàllalee ñoom ñu jot si ne kon ñooñu kat ni leen déggee ñu nag ñoom benn lan kon nañ jéem a dem joti njaareem ngir waxtaan ak ñoom ban sa ñëwee tamit yàlla dogal ban waxtaanee mbokk gi lépp di benn waaw mbokk gi lépp di benn salam jëlee nag ñun suñu mbooloo ni kat comme que lépp benn la kon ñun amatul lu ñuy wootee nañ daal di sofu si mbooloo mii kon wane ni ñoom li ñu woo lépp benn la kon nañ si tàbbi ba ñu yàlla mayee ñu dugg si tamit boobu ba léegi nii amuñu loo xam ne lu ñu naqari la ndax suñu yëfa te nañ ñu si wowoon réccuwuñ ko ndax gis nañ si avancé bu baax gis nañ si yeneen buntu comme ni ko suñu waajur ñuy daanee léegi waxee ne maanaam ñun wax dëgg fa yàlla toll nañ foo xam ni dañoo war di roy si ñun ndax man tuur ba ma bokk muy sama néegum ndey bëri na si lu bëri loo xam ni dama ko fay lijjanti te fii laa koy jàngee te fii laa koy teewloo su ma demee foofu bu ma ko fa yees la waatee dañ koy rafetlu kon lu mel ni doon na jataay boo xam ne jataay bu yokkute la jataayu ubbikaay la wax dëgg fa yàlla suñu kilifa yi nag bu dégg bëccëg ñoo ngi ci ñoom Baye Fall muy président bi moo ko tuddee tudd naa ñëpp seen liggéey rafet na fépp ci Sénégal ñu ngi fay dugg ngir di jotal mbokk gi kon dañ leen di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom wér ak kàttan mu wéral leen kàttanal leen ba fépp fu mu bëgg a àggale mbooloo mi suñ borom àggale ko fa kàddu yi nag dañ ñoo jox ndigal ni nañ ko yëkkati te mënuñoo tëm ndigal de waaye mënoon naa ñàkk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. muy signifié lu bëri jàmm ci jiitu ak nature boo xëy day indi lépp ci àdduna kon suñu soxna yi tey foo fi gis jàmbaar mbër mi man ci mbër yi jigéen a yaayam kon ñoo ngi leen di bàkk di leen kañ ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm ci turu Moussa ak Mamour bala su tuur bi fii mooy waxe ci turu Baye Mamour Gaye ak turu Baye Fallou Gaye du man de ñoom na de ñoom ñoo leen di bàkk di leen kañ yéen nag seen toogaay bu rafet bi ëtt bi yàlla yàlla gërëm nañ leen sant nañ leen am na ñoo xëy nag dañoo ñëwagul askan wi ndeysaan jóge bu sori ñëw fii ma gën ñoo encouragé lool am ñoo xëy ña nga ci seen kër bëgg na ñëw te ñëw ñoom ñëpp ñoo ngi leen di masawu coono waa kañ kon jigéen moo tax tey le premier mai góor toog ko ñu ne ko fay tey gi yëngu loolu jigéen a ko liggéey jigéen moo nekkoon talaatay ndeer ñu teg ko loo xam ne jaarul mu lan ñu dama ko mos a def ba jëm ko tey loola tey jigéen ñi sunu yaay yi sunu baay yi sunu yimpaañ yi sunu bàjjen yi kër ngay ne fii tey bu melee nii yéen a moom jotaay bi yéen leen honoré jotaay bi toogaay bii yal na yàgg lool lool doon sedd bii jigéen ñi ñoo ngi leen di bàkk ñoo ngi leen di kañ yéen a moom waa kañ waa góor waay maam Yacine den naar jigéen la woon bu mosaana seq ak góor aw doon góor ba maam Yacine den naar moo koy dimbali bu ñu àndee ci yoon dana ko xaar mbaaw moo wacc ko loolu mooy jigéen mooy suñu jigéen ñi nag ñoo bari jom bari ngor rafet ab détail rafetu col rafetu nekkin ba ci toogaay bi ñu nekk nii tey suñ toogaay bu rafet bii yéen la waa kañ léegi nag ñoo ñëw nag ci soññee ci kër gii ñu nekk di këru famille Gaye Gaye Baye Mamour Gaye mi nga xam ni moo yor jotaay bi tey di kilifa gi ak Baye Fallou Gaye mi comme ñëw jëlal kàddu doo ci jël ta moo parental yi fi nekk tey ñun ñëpp moo ci yem lépp ku sant Gaye ci nga bokk ku sa yaay sant Gaye ci nga bokk
baay sant Gaye ci nga bokk ku sa nijaay sant Gaye ci nga bokk ku am sax sëriñ bu sant Gaye ci nga bokk sa xarit na sant Gaye ci nga bokk waaye amul xaritoo la sax ku sant Gaye ci nga bokk soxlaa ngi fi nag muy xeer wi ñu teg ab xaalis a koy def bâtiment bii ak daara bii ñuy ubbi tey xam-xam daara bi dañ koy ubbi tey nii nii ñoom sëriñ def la ustaas yaa ngi nii toog ñoom ñoo fi jàngale bëgg nañu ñëpp ku ne nga di ci def sa loxo ñu ko doon soxla yi di defee man sama téléphone day yëngu rek ma xool muy Fatoumata wala Bakel wala ñuy pan wala Mame Gueye ca Njaaréem wala ñeneen wala ñeneen nag ñu ngi yëngu sama téléphone bi te kenn laa ci wax ñu dugal ko ci lépp Moussa Mamour moo ko wax ak ñu defar moo tax ñi jaar ci man ak ñi jaarul ci man ak ñi jaar ci Baye Baba Gaye ñoom ñëpp ak ñi jaarul ci Baye Baba Gaye jaar ci Lac de Fall wala ñi jaar ci Mori wala meneen nag mu mën a doon yéen soxna yi tey ñii ginnaaw bu natt jàllee Serigne Gora Gaye monsieur le maire jàll ak kàddoom yu rafet yi moo ngi leen di sant di gërëm moo ñàkk gërëm nag Serigne Ousmane Gaye sunu mag sunu xalifa ak sunu Serigne bii nga xam man ab Serigne laa ko def ginnaaw bu ñu gërëmee Baye Mamour Gaye ba noppi Serigne Dame Sala mii ku bëgg a dégg dëgg ku bëgg a am lislaam ku bëgg a xam lu baax ku bëgg a dégg lu baax ku bëgg a xool bu baax xoolal Baye Dame Gaye bii nañ ko ñaan bu gudd ci wér mbokk yi ku fi teew góor jigéen mag ndaw teew daal kuy nàmp ba ki ci mag ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci turu Moussa ci turu Mamour ci turu soxna yi su ma waxee nag yéen a tax yéen waruma jël kàddu aw ma ko de aw ma fi kàddu ñu ne mag man ma ñoo fi nekk jigéen ñi ñoo tax may jël kàddu sama soxna yi sama baay sama nijaay yi sama impaañ yi sama doom yi sama sët yi sama sëriñ si yéen a fi man wasalaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi siyaare ñëpp di balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp noo ngi ñaan sunu borom yal na nu boole ak njéggal day mel ni teewan nanu fi weer wi daaw teewaat fi ren yal na nu fi teewaat déwén yu bari dara ak yonent sallallahu alayhi wasallam barkeb Xaadim Rasuul nu santaat yàlla bu baax teew gi nu ko teewe ci kàttanu sunu borom sëñ Saalimu Mbàkke mu baax ma dafa wax ni mbooloom jullit fépp fu ñu teew te tudduñu fa yàlla santuñu fa yàlla lay génne ci seen gémmiñam mooy gën a xeeñ medd fa sunu borom kon jataay bii bu ñu ko ubbee alxuraan jàng fi li ñu fi jàng ci ay kaamil loola day daal dal xel te matale sëkk noo ngi yëkkati suñuy kàddu ci ndigalal suñu kilifa gi toog di kilifa jataay bi muy sëriñ Mamour Gaye ak sëñ Demba Gaye mais def ca taalin di sëñ taaleen ak famille taalin Gaye gépp di sant suñu borom di sant mboolem julli di fi teew yépp ak ku aman yéene teew te am ci gàllankoor waaye ni ñaan sunu borom itam ñi nga xay ni danoo bokk bis bi ñu daan fi teew te ngantal wére di dong nekk seen gàllankoor yàlla na saa borom fëgg seen bopp ba ñu mën a dellusiwaat ci biir mbooloo mi ànd ak nun liggéey bi ñi nga xay ni danoo bokk nag moom liggéey bi te am ci sunu borom ñëw ko dogalam ba ñu nekk ci biir suuf tey yàlla na saa borom dotti ci ñoom yërmande ak njéggal ci barkeb Xaadim Rasuul mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di beral ak cant ñi nga xay ni ñoo jiite liggéey bu réy bi bu sell bi te am ci pas-pas lool am ci ak bëgg lool def ci ak yaatal gu mat sëkk akuk jotal akuk rafetal saa borom dëgëral seen kattan te bàyyi leen ak seenum xel liggéey bii ñu jiite rafetal nañu ko matal nañu ko yokk nañu ko it ba maag si foo xay ni fii seen wuñu ko woon kon yal na yàlla barkeel leen te bàyyi leen seenum xel mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu ko defee nag ñu xam ni yaar yëpp ci li nu fi dajale mu di ak bokk sëñ Murtala mu sëñ Tuubaa da wax ni ak bokk moom kenn ku ne yàlla moo la tànn say bokk
te yàlla du juum ci tànneefam kon lii yàlla tànnal na ko mu askanu Ngay Ngay buñ ci bokkee ba tey taxaw ci taxawaay bu rafet bi taxawaay bu sell bi loolu war nañu koo sante suñu borom. mu des leneen lul ci biiru bokk ak mageel kenn ku ne xam ne ruuy magante wuñ waaye diwa mag diwa ci topp moom programme yàlla la loolu yàlla moo koy programme kon loolu lu nu war a nangu la nit ki la mag nga jox ko cër li wa ci day ngir yàlla mi xëy ne moo ko jiitalal boppam ñi nekk sunu kanam di sunuy kilifa yal na yàlla wéral leen kartalal leen te bàyyi leen ak sunu xel ñu yàgg a jiite liggéey bi seen kàddu yàgg ci doon mu yàgg a topp seen ginnaaw ànd ko ak ñoom ñii fi yëkkati kàddu ñëpp bu ñu ñëwee ba tey di wax te bis bi ak lu ko jagal ak lu ko rafetal dong tax leen a jóg kàddu yi rafet na matale na ba ci sëriñ Gora Gaye mi xam ne moom la ñu séddee bis bi kàddu yi mu wax fii doy na sëkk dégg jooy na sëkk royukaay man na cee jàpp mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu bokk xam ne nag Cheikh Mat Lamin Jenn mu baax dafa wax ne lu baax yooyuwul doy ginnaaw lu baax yooyuwul doy nag te lu àdduna fii lu la fu waay rawee lu baax bu defee ne ma ngi sa kanam ñëw sa kanam ci ginnaaw dong la nekk lu baax dong nga fi am solo ndaw ñi nag da ci am ñun dafa am léeg-léeg ma dégg ci ñoom nañ ci bàyyi xel loolu mooy fii ma toll ak fii ma àgg tolluñu fenn àgguñu fenn borom daaru ndaamal daaru defe naa ku bokk yoon a xam nga cër bu ko sëñ Tuubaa joxoon jëf ju rëy jooju mu jëfan jëmale ko sëñ Tuubaa muy téeméeri cëf ka ba ndaw yi ak sëñ Tuubaa dina wax ne bu ngeen demee ne leen Ceerno sama borom wàcce na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcce naa ko waaye lu mu leen tontu bu yéen ñi ma wax loolu yéen ak cëf ka yi def naa leen addiya boo demee neen sëñ Tuubaa moo ma jëkk na jóg di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te wàccagul fii mu koy liggéeyal ma di ko liggéeyal kon foofu la ñu war a nekk borom jenne doon wóolu nga dégg ñu naa moom la ko sëñ Tuubaa bayloo woon te ba mu daataan àgg mu yabal ndaw mu téye bopp ba mu agsee da ko ne Isaa foofa nga ne ñu fa ne ci ay mag mu limal ko Cheikh Ibra sëñ Masamba Jóob Saam ak ñeneen mu ne ko Isaa demal def ni ñoom teew te yónnee borom jenne leen li sëñ wax lu ngeen ci xam ñoo xanaa def li mu wax mu ne man de loolu ab soññe rek laa ko jàppe kàddu gi sëñ bi wax ab soññe rek laa ko jàpp kon nu xam ni ku tàmbaleegul course boo départagul boo jafee ne àgg nga nax nga sa bopp jamono yi itam damay gis ñu ci mën a naw seen bopp loola ñàkk xam laa ko mën a teg ndax dama wax ni doomu aadama di ab jullit di as gor bu gisee ci boppam ñaari gàkk digganteem ak boromam yoo xam ne mun cee faxas benn mu rot bu nawee boppam nax na boppam jàpp naa ne mboolem nun ñi ci noonu ñu ci ëpp kenn ku ci mën a waat ne lu yàlla digle def naa ko xaw ma ku ci mën a waat ne lu mu tere bàyyi naa xaw ma kon bu nu naw suñu bopp bu gis suñu bopp noo ngi jéggulu ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rajim bismillahi rahmani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare di am mbégte bu baax ci jotaay bu tedd bii di siyaare mboolem suñ kilifa yi nga xamante ni bii teew nañ fi defe naa bu ma ci tuddee alxaaji Mamour rek dana yóbbaale ñi ci def ñëpp waaye itam di ñaanal suñ mag ñi nga xamante ni bii liggéey bu am solo bii ñoom ñoo ko fondé woon ba suñ borom dogal mu agsi fii ñi nga xam ne suñ borom dogal la ñu jiitu ji ñu ngi leen di ñaanal njéggalu suñ borom ak yërmande suñ borom ñi nga xam ne ñoo fi def itam te suñ borom dogal ñu am tëeg yaram ñi ngi ñaan suñ borom woyofal seen yaram yi te may leen ñu may ñu yàgg fi lool te ànd du wér ñi nga am mbégte bu baax
mu mel ne ci njëlbeenu jotaay bi dañoo waroon a jiital Serigne Mountakha xalifatul aam li taifatul muridiyya di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal suñu kilifa yëpp comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo waxee ñi nga am mbégte xam naa kàddu yi tënk rek lay doon ndax dafa mënta ñàkk ci assemblée générale bu toll nii askan wi yëpp daje ñuy liggéey lu toll ci am at leeral leen li nga xamante ni bii moo fi dox ci biñ fi jógee daaw ba fi dajawaat dafa am solo waaye mel na ni liggéey bi bu dee ñi nga xam ne ñoo ko yor ci bureau bi administration bi mel na ni liggéey bi xaajugul ci ñoom waaye nag toll nañ foo xamante ni bii danoo toll fi ñu war a yëkkatee jotaay bi te bu ñu wootee ba askan wépp daje war naa am luñ teg ci seeni loxo ñu yóbbaale ko bu ko defee la ca def ñi koy ñaan ak mu ñu di ko tuuti rek buñ génnee ci ndaje mi benn fan ñaari fan ba sottal li ci def lépp dinañ ko wax ci waxukaay yi ñi ko war a dégg ñëpp dégg ko ba ànd ak dogal suñu borom mu mel ni que daaw bi fiy jógee dañ fee bàyyi woon lu toll ci 1,630,000 yu tegal weccet defe naa ma nga ma bàyyi fee ca bureau ba waaye foofu la toll 1,630,000 mu mel ni bi ñuy defaraat kër gi nii ak yin fi war a def ba ubbital daara ji mën a am ak yëpp def nañ fi lu toll ci 2,500,000 moom itam yu tegal comme weccet noonu ma ko waxee rek loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li fi nekk ci liggéey bu mën a wax waaye mu mel ni bi ñu tàmbalee ndaje mi ba fii ñu toog li nga xam ne moom moo fi dox ci wàllu lu mën a gën a wax jëm ci liggéey bi muy versement yi nga xamante ni bii jóge na ci dëkk yi xam naa nag damay bañ ngeen sànni ma xeer ndax dafa mel ni caxaw moo nekk ca kaw waaye loolu xëy na ni ma ko bindee la waaw kay versement caxaw gay ñëw nañ fi ak 60,000 versement waa Ndakaaru ci njiitul sëñ Ousmane Gaye Ndende ñu ngi koy sant bu baax ñëw nañ fi ci 706,000 versement Taalim njiitul Alhaji Mamour Gaye seen versement 217,000 versement waa Ndiatar ci njiitul Serigne Sang Gaye 55,000 versement Diourbel ci njiitul Serigne Bass Gaye ak Soxna Maam Gaye ak mboolem ñi ngi ko àndal ñépp mi ngi toll ci 244,500 carte membre yi la ak reçu de membre yi loolu mooy seen versement Touba Belel ci njiitul Soxna Fat Sëy ak ñi mu àndal liggéey bu foofu mi ngi toll ci 50,000 versement waa Mbeteet 10,000 francs versement waa Kàbb Gay 10,000 francs defe naa loolu ak jaayante yi nga xam ne moom moo fi teew ci leetar yi ñi nga xam ne dañuy jëflante ak ñoom ci ay tiraanga leetar yi ñëw na toll ci 877,000 total versement yi moom dafa nekk 3,274,000 muy li ma fi lim nii léegi waaw kay 3,274,000 mooy total versement yi ma fi lim jóge ci dëkk yu fasantikoo yi boo ci boolee jaayante leetar yi 877,000 leetar yi jaayante yi moom itam dikk waa Njaareem joxe na 27,000 ñoom itam ci jaayante waa Touba joxe 306,000 jaayante ak ñin àndal liggéey bi boo boolee loolu day nekk 330. toujours dama leen koy wax ndaje nii kenn ku ne na ci xar tànk tubayam waxuma moom ci boppam waaye ay doomam ak i jarbaatam ak i sëtam mu xamal leen ni leen yéen a ngi bokk ci askan bii ñuy wax Gaye te dañoo am lu ñu soxla loo xam ne li kenn ku ne war na caa tàmbal sa loxo ñoom ñëpp kenn ku ne nga am loo ko ca sase xamal ko la ñu doon ca bokk ga bu xew bii amee boo mënee ànd ak ñoom ñëw boo mënta ànd ak ñoom ñëwit kenn ku ne sa alal dem ca
man sama bopp laa ko tàmbalee nee naa leen jarbaat yi ma yor maag seen yaay bokk ndey ak baay xamuñ si ngayeen lu am solo ñenn ña ngi ca France di jàng ñenn ñaa ngi jàngale waaye bu woote bi dikkee dama leen naan ku munta teg waxal ma tegaaleel la waaye ñoom ñëpp bala maa teg ñoo may joxe seen i teg waxtaan wuñ ca waxtaan bu ma dikkee danaa leen ko jox ñoom ñëpp ñu liiral ko seen bopp te loolu yemalewu ma ko ci ñii sant gay natt bii may natt ci ñii sant gay boo demee ca ñi sant faam loolu laa ciy natt ndax kër ndey ay kër bàyyi te doomu aadama dafa yore melokaanu picc dafa yore yaari laaf bu mel na ma dammee ma ci des naaw ba du yekk mooy kër ndey bu baaxee sa kër bàyyi bu ñu góorgóorluwul sob naa du rafet kenn mënta damoo sa kër bàyyi rek it bàyyi sa kër ndey ndax kër ndey ak kër bàyyi la yàlla bindal doomu aadama mu war leen a sàmm ñoom ñaar yépp kon nañu góorgóorlu ci xale yi ci biir kër gi xamal leen lan mooy ngay ñu ngi leen koy xamal ndax ñu ngi jàngal alxuraan si Abdou Lahat ñi ngi daara sëñ Seexul Xadiim ngi daara waaye loolu rek doyul jàng rek dafa doyut mooy da nga leen di fexe ba ñu nite ndax sunu borom tabaaraka wa taala dama leen di fu mu waxee kóllëre gi wax di dem ak nit mooy na ko jaamu dama ko bind ngir mu jaamu ma allazina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al misaaqa wallazina yasiluuna ma amara Allahu bi an yusalla la wax ña nga xam ni dama kóllërenteeg ñoom ni leen dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma ba ñu dikkee àdduna nee na ñu matal kóllëre googa nee na ak ña nga xam ni dama leen a sant ñu jokkaat bokk ñu jokk ko wa yaxsawna rabbahum ñu ragal yàlla wa yaxaafuuna su'al hisaab ñu ragal ñaawug regle nee na ñooñu day daañu tàbbi àjjana te ñoom wa man salaa min abaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyyatihim dañu koy ànd ak seeni ndey ak seeni baay ak seeni sët wal malaa'ikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar nee na ay malaayika yi taxal ca bunta àjjana leen ak si leen yéen ak seen baay yi ak seen sët yi ak seen soxna yi ñëw leen dugg du ñu ragal fii dara te loolu waaye noonu la tëkkoo itam ña nga xam ne dañoo dagg kóllëre seen digganteeg yàlla jàpp ne dañoo war a jaamu yàlla bi ñu dikkee ñu lànk sunu borom li leen jokk leen seen bokk ñu lànk ulaayika law bi laxnatu la wax wala wu soowu daar ñooñu sunu borom nee na soral naa leen sama yërmande te dañ seen mujj dafay ñaaw fenn foofu ni wa yufsiduuna fil ardi yàqkati suuf tax lañu kon bokk yi nanu xamal xale yi famille nañu xamal xale yi famille xale yi bu ñu leen xamalul famille ay dof képp la ñuy doon nit ki bu réeree boppam léemu réere yàlla te bu réere yàlla alko wax naa ko fii dama leen ni lu waay gàtt-gàtt ñi nga bokkal baay ak say ndijaay ak say jarbaat war nga leen a xam loolu mooy càlla la ak bokk mu ne su la xam lépp ndax lii Cheikh Abdou Lahat wax càlla la moom day dàq ka saxal rek lii mun a wax léegi boo dee kenn wax la leen ci ngay boo gisee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn sañu koo tàgg ba weesu àddinaan mooy dañuy bañ nga sof te àddinaan ak moom fukki maanaam juróom-ñett la comme soriwul waaye bu yàggee rek nga wax lu la neex waaye li ñëpp maase mooy nga xam yow kii gay la sant gay nga sant bu doon ca àll ba buñ la nee goril ak rat boo fekkee rat bul ni rat gu góor ak gu jigéen gu màgg rat lañ la gorloo rek daggal rat indi kii boo xasee sant gay rek yéen a bokk amatul leneen boo ko doon topp ba ca maam yaag maamaat yaag day sël rek waaye genn bokk la kon ñun ñëpp nan maase ci jéem a defar sunu bokk yi bokk nag lu may wax kenn ku ne la nga mën da nga ko cay def ñaam alal nañu financé ñaamum xel nañu joxe seenum xel ñaam doole nañu joxe seen doole kenn ku ne la nga mën na nga ko def te yàlla tax ak bokk yërëmante waaye du puukaréwante
ak bokk ak àndandoo la waaye du tàqalikoo ak bokk du ëpp takaasulul amwaal du ëpplanteeg alal nit ki mën na laa ëpp alal fuuf nga gën ko nit ki day am yërmande li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sama xeet bi du ñu dañ mukk di nekk ci teraanga ak njub li fekk seen mag ñi ñu ngi yërëm seen xale yi li fekk seen xale yi ñu ngi respecté seen mag ñi Sayxul Xadim tànk na ko ci baytu gàtt irhamu uxayi jamii alxalqi kullihim wansur ilayhim bi ayni lutfi wa sawaxa waqir kabirahum warham saxirahum waraayi fi kulli xalqin xaqa man xalaqa ay yow sama mbokk te ngaa yërëm nit yëpp xoolal ñëpp bëtub ñeewante ak bëtub cofeel digal naa la nga wekk sa mag ñi waaye na nga yërëm sa gone yi waaye képp ku maase ak yow na nga sàmmonteeg moom àq yàlla ma ko bind asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te woote incha allah lu ci bëgg a xam diñ ko te xam ñu tudde daara ji nag almahadul islami yi famille ngay ngay daara yi internat famille ngay ngay di taafisil quran wa tarbiyatil islam incha allah ñu sàkku ci jëmm yu tedd yii ñu ñaanal nu ci ba yaakaar ji nga xamante ni moom la mbokk yi am ba teg ko ci suñu loxo yi ñu dañu teg ñu kawe suñu jot ko yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla buñ ci seetaane fëkk yàlla buñ ci def lenn loo nga xamante ni wuute na ak la nga xamante ni moom lañ ci doon yaakaar wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi li ngeen doon moom mooy laaj aw bee bokk ci man ñi dafay yónnee ab leetar ji suñu ko defaree ba mel nii ñu yaakaar fi doomi ngay ngay yëpp ñëw jàng si fi dina aaje ñu leeral nit ki fi indi doomam mu xalaat ni fii dafa xaw a xëcc wala ñu bëgg koo leeral li fi xew. déglu leen ñii nga xam ni ñoom lañ xalaat ni ñoo yor daara ji. li muy leeral nii mooy daara ji nuy doxee koo bëgg sa doom ñëw baa sa mbokk wala sa xarit si wala da bëgg a ñëw ci daara ji surtout askanu ngay ngay boo déglu dëgg dégg waaye bu fekkee da ngay waxtaan di débat leneen bàyyi fal nga wax ba daaneel kàddu gi doo xam lan la wax ngir yàlla déglu leen mën a yóbbaale dara ca kër ya. waaw liñ ci soxla mooy képp koo xam ne yor nga lu mat a jàng andi ko ñii ñu jox daara ji ñu koy saytu di leen jàngal nga xam ne ñoom lañ teg daara ji seen loxo muy Cheikh Abdoul Ahad mi ak Cheikh Gaye mee defe naa Cheikh Gaye mee rek nekk côté Pire daaw fukki nit ak juróom ñoo bindandoo seeni kaamil ci benn bis andi ko jébal ko sama ndijaay kaamil bu gën a rafet nga ni bii te moo leen jàngal ren jiit lu toll noonu bindaat na fi mu ne nii daara ja net am na fa gone yoo xam ne seen ñetteeli kaamil ñu ngi koy bind alxuraan ju rafet lool Abdoul Ahad mii boo demee naa fi lii ñuy def yëpp gone mi koy def boo fa taxawee rajo bi da ngay bëgg a jooy alxuraan ju rafet ju set sëñ ji li barki dem ba mu fa demee dama ne xawma daara ja ne ñaar ñi ngeen wax ne ñoom ngeen koy jox de moom su ma yoroon luy jàngi man fa laa koy yóbbu ndax seex maa ko jàngal ba noppi ci moom mboolem xeetu xam-xam bu nit bëgg a jàng soo ñëwee mu jàngal ci fànn yépp risaala laxdari ajuruma masalikul jinaan jawharun nafis maqamatul ariri yu yépp boo andi mu jàngal anam nga gën a rafet kon ñooñu suñu tegee daara ji seen loxo ñoom jàngale ak yar la ñuy def fi ne boo fi joxoon sa doom balaa génn ci buntu kër bii dina wax lu muy doxi suñ ko waree faj dañ koy faj ñi ko war a fóotal dañ koy fóotal léppam day mag heure boo ñëwee di nga gis ni teel nañ la sa doom yaral la ko jàngalal la ko jël si waatee sa kër ba la nuyoo nga xam ne mi ngi ci loxo yoo xam ne bokkul ak yeneen loxo yoo ko tegan daara joo ko yóbboon te jàngul it ñaan naa la nga indi ko fii ñii ñëpp kenn ku ne daara ja nga ne maa la fa yóbbu kii jàngal naa ko daje na ma ak moom ba tàyyi waaye réccuuma lu taxoon doomi Cerno Gaya mu sëñ Adama Gay ma sëñ Tuubaa yar bàyyam bëggan alxuraan ba mu sonnee ba tëdd feebar dani ragaluma faa jëm de li xam naa dinaa dem waaye sama ñaari doom yi laa xam ne su ma dee te defuñu ñoom alxuraan bu ma tëddee du ma tàll kii tey kaamil yi bind tey suñ ko indi ko gaa yi fii wan la ko sa yaram di daw
kon def nañu li ñu war a def ñoom ci alxuraan kon askan wépp ku ci am koo bëgg mu jàng ñu yaral la ko ci anam nga gën a baax daara ji ubbi na heure boo see bu dee am nga sa kër mbokk bu jigee goo xam ne dafay jàng di ñibbi si yaa xam su dee day jàng di ñibbiwaat yaa xam bu dee day internet wu léppam ne fi yaa xam la am solo daal mooy bis buñ la nee ñëwal déglu ko day tare koo am rek andi ko nga déglu ko mu tare waxtu woo fi ñëwee waxtu koor it dégg ñuy naafi la di nga xam ñi ngi jàngale wala déet kon daal kër gaa ngi ubbi na këru xam-xam la waaw incha allah dinañ ci ñëw li ñu doon xalaat ñu ni askan wi nañ leen wax ñu dajale seeni ñaar ak seeni juróom ñi man fee def jàkka yoo xam dina toll ci 8 mètres sur 5 mètres nga xam ni jàkka yi kër gi la ndax penc mi sëñ Basiru dafee naal lu mel ni jumaa moo tax bëgguñu cee dem ñu ni kon nan ko def fii ci fee sëñ Moussa doon tege xeer wi mbokk moom ne su ngeen ko defee 8 mètres sur 5 mètres dinaa leen ko tabaxal kuuleel leen ko raaxal leen ko karool leen ko lalal leen ci tapis yi def ci sax sooroor bu ndaw kon loolu lan doon wax di ko cotiser ku ne ñu naa la indi 10 tonnes ak indi 20 tonnes moom def na ko kon loolu ci biir askan wi la nee na nag aw turam nañ ko ko dencal buñ ko lii tax du am daal ñu wax turam kon jooju jëf defe naa ju yàlla nangu la xam naa dañuy wàcce foofu kàddu yi ndax wax dëgg yàlla yërëm nañ leen ci toogaay bi waaye nag mbokk gi rekk leen ko jaral mbokk gi rekk leen ko jaral الله تبرز قال له يسر ويكون سبيا ما يفتني له الناس نور من فلا ممسك له وما يمسك فلا مرسل له يجبل والإنسان من خلق سعد ولا ثم السلام